من المشارق نحو مغرب الألم مثل سنين من ميكس ناكو كسخسي وأمام رأسي عجبا أتى يقول أنا فأصدقت سلامي فوكو مجيكس من في إجرتين كتسما نور لسائله عند المسلى بتحت إجرة الإزمي فجاءها جملة الأرواح قاصده في منسك مجني الأبرار المحترم فلنك فكنا كيا رسول الله ألو بدي المتار باي لا جمال بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علي خطوط العارفين بخدمتك وانشر علي رحمتك وذكرني على سيدي هذا الجلال والكرام كما بسم الله نجي نيو مبولومي دي جيتال سونو نيو sunu sanga di sunu khalifa sayyidina abdullah ibn sayyidina isa ruhullah ibn sayyidina imamillah alayhi masallatu wassalam di ñaan yalla sun borom may ko wer yagal ka sunu kanam mu yag no jité ñu diko xolé sunu yi bayyi yu tedde ak sahabay rasulullah yu tedde ak rasulullah mu teddema di sayyidina al-imamullah muntazar alayhi salatu wassalam ta itam diko massaw ci li dal ci mom dal ci njabot gi bal dal ci julit ñep muy domam di fi joge comme ni ko sayyid muhammadul amin waxe ci suba ak tay ni sulayman ak kilifa gi genn adina ci tiwawan ni seigne ahmad diko jalle ñep te ñaan yalla arilal aljana ci barke sayyidina al-imam ali salatu wassalam di ka ndokel ci bisab mamam sallallahu alayhi wasallam bi ñuy taxawal ci ndigalam di ñaan yalla nu yagga ko fatelaku mu yagganu ci gungé di wacce nuyo bi ci njabot ak sayyidina al-imam ali salatu wassalam sayyid muhammad muhtar ibn sayyidina majon jitelen al-imam muhammad al-bashir topacha sayyid muhammad al-amin xamne mom la yalla tek mbiri ci mom topacha sayyid imam muhammad al-muhtar mu warona togando ak ñun tay waye yalla dogal ganta am ak itam sayyid mam alassane ak soxna yi mom ñepp soxna yi julote jité len ahlu bayti bi yepp ñu di len ndokelé ci seen besu mam sallallahu alayhi wasallam diko wacce itam ci kilifa yi ñu fi fekk njabot gi fi ne waxon nañ ko sayyid muhammad amin mo jité lepp wayé ginnaw mit jabot gaangi fi ay sayyidi ibnu sayyidina mam alassane lay jité len andak ay sayyidina ibnu sayyidina abdullah ak jabot gi yep ñuy nuyu ñep di len ndokelé ak kilifa yi nga xamné mom lañ fekk rawati na kilifa yi nga xamné ño nek ci barab bi di ngor muy barab bu magga bu tedd lu bari tax ndax buñu amul won dara luñ damo ludul keman ak yalla gi goron fi rek doyna len la nabhani waxon demba rek law lam yakun ghayru ba'thil mustafa sababu limajtaha lakafaha dhalika sababu kon ngoritam buñu amul won dara luy sabab ñu am teranga ak tagga kon dina len doyne al mustafa sallallahu alaihi wasallam bimu baye
bimu paye ko penku jëm saw ngir wajal wote ñaarelam bi sayidina al imam allah muntasar sallallahu alayhi wasallam fi la saxone ci khunta mi lu upp junni at dinañ ci ñew ci teunk rek insha allah di nuy imam bi ak jaraf ak maire bi ak kilifa yi fi nek yeb kilifa yi fi ne yeb ñu ngi len di nuyu kurel bi ak julit ñep di nuyu rewum yeb tay ñaan yalla luñ fi waxit mu bari mu neew yalla sun borom barkel ko parce nun ay ndaw lañu yuy jotalil yonentab yalla sallallahu alayhi wasallam bi nga xamne mo feñon fi di sayyidina al-imam al-mahdi al-muntazir alayhi salatu wassalam kay muhammad rasulullah demba di salatu wote bi bay mali may dafa wax ne sa mam limam wote na dine ba am djuroom fukki at mune lolou doti tiaxan waye bam ko waxe ak legi tegat nañ ci djuroom fukki at tegati ci fanweri at tegati ci djuroom ñenti at kon defenaane lolou doti tiaxan mu ngi gën di feddalako lolou nak dogalaw yalla la soob mu tan sayidina al-imam al-mahdi alayhi salatu wassalam ci bir yonente yi muy sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam defal ka jakle bu mu deful ken ci yonente yi mom donga moy yonente bi fi yalla yoni ñaar yon ci ñaari jamono yu bokul ci ñaari xet yu bokul ci ñaari lakka yu bokul ci ñaari melokan yu bokul ci khususiyam la mo feñ ci makka mo feñ fi ci sawjanta bi lolou la yalla dogal lolou la yalla dogal yalla moy def luka soop moy yoni kuka soop ta du sa diso ak ken du sa diso sax ak kimu yoni lo rek ka soop waye bu mu yem ndax ni mu don amé ci xéetu jëkke ñuy yému ñun itam non la amé ci ñun ñuy yému manam yému gi moy ëppël ka sabab akana lin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum lolou ba legui nit ñi manuñu ko nangu bal ajibu an jaahum dhikrun min rabbih kon lolou ba tay manuñu ko nangu dis na nak waye lolou la yalla dogal awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum daf len dépasser ma tan ci ñom jaw yonika manuñ ko nangu waye lola sopp suñu borom mo wax ne itam wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu llaha wajtanibu at-taghut yalla dogal na ci mom nak bi mu joge makka ya nawe won makka yenu leer yak sunu yuru bi ngay ceppe lu ngor leer way dektu diwa ku gem nu gem ku bañ du nu taggo ba diwa kon fi fi la sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam gor lu upp junni at guddi gu jot muy wër adina bala fajar mu eksi wat lolou la yalla dogal kon ote bi fi la tambale leer gi fi la nekkon waye bi mu feñe taxaw ote ajibu da'i allah inni rasulullah ilaykum ñu ne du dem mu ne akay dina dem yalla ne dina dem nit ñi ne du dem tubab yi taxaw ne du dem mbokkay ene taxaw
nendu dem kep ku am pexé taxawnu di dem xex ak sayidina al imam alayhi salatu wassalam ci anam gi nga mané mu neurmel la ne kaddu gi dina dem penku dina dem saw daldi wax ne bu yalla bu adina demone ba dess ben jantap takusan genna wala ga so genna wala ga dess fa mune sama borom ba xal set naka fa tey ba ñepp xamne yalla ma yoon kon koku mo fi feñoon ote ote bi way yonenta bu ote bu ne amna loy wax ak nit ñi loy jël ci sa borom sa borom lim bëgg ci nit ñi ak li sa borom bañ ci nit ñi yonenta bu yalla yoni loolu lañ lay déglo sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam nak bi muy defal bishara bopam demb dafa wax ne ubashirukum bil mahdi yub'athu fi ummati ala ikhtilafin bayna an-nas wa zalazil magi len di begele di len ndokele madiw ak dikkem neena ci sama xet lañu koy yoni waye nak ci kaw oute bu dox ci nit ñi ak ay yëngu yu bari man na doon yëngu suuf itam ndax yëngu suuf bi muy wote bari na lool mo ba lañuy toxol lawon ca penku andi ko saw yamla'ul arda qistan wa adlan la waxon kama muli'at zulman wa jawra day fessé suuf njub ak mandu ni mu fessé won ak deungate ak togn fi mu feñe nak bamu fi feñe yekki batam batay ji amul kenn ko xamne uppeng ke ak digle lu bax ak tere lu ba te demba lata mu fi joge dafa am lum wax ndax tay rew mi ñuy nek xamna bu ba duggé ci waxtaan bi dinañ ne wali lu mu doon parce waxron na waxtaanon na fi ni waye lo gis amna sabab bu kay indi ndax rew mi mu teud sallallahu alaihi wasallam mak ñu bax ñi teud fi dafa doon rew mo xamne ñi bon ñep mom lañu soxla ngir jaxase rew mi yaq rew mi yaq doomi rew mi yaq julit ñi ta it ñu am ñu leen fi dalal togal len fi di jiar ci senu yon muy ñinga xamne jaay nañu sen al-akhirah jënd ke adina bu doyedi wala adina keneen lum ci mëna doon fi nu tollu ci rew mi ku ci titul ci ni muy doxé doto tit ndax rew amul ludul ay ndawam nak buñu doone ndawñu sel xel sel ay xalaat sel ci seen diine ak seeni pass pass rew momu ëlëk dina tim ñep waye rew bu fekke na ndaw ñaka wara yor ëlëk dañ leen poisoné toké leen toké banex ñu top seeni banex top seeni bakken ba tay ku titul doto tit ci jeunesse rew mi fan la jëm ta sa yu ñu yéwo ñi yu oté sank leen yaq leen ñu ngi gën di sawar ñu nga sey gëna def seen doole di ca gëna def seen waxtu di ca def seen alal ñi nga xamne nak ñone ñom de ño taxawal geneen wet ga di diine wala di yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi gën di delu ginaaw di gën di noppi di gën di ragal ak tiit buma ko waxe nangam dalma buma ko waxe ñu atane taama wala nangam am ñu muy ragal way khawifunaka bil ladina min dunihi ku jeex ci yalla
tak amato loy ragal alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa allah ñay jotale ote yalla muy sayidina limam mahdi alayhi salatu salam ak nawle yonentam la len yalla jik tagge jik len bakke moy dañu ko ragal mom yalla bañu ko ragalé nak ginnaw ragal gogou manatu ñoo ragal keneen buntel bo xamne ku ci bëgg wax ñu di la titel wala ku ci wax ba nopi ñu di le titel ñi waxon ci delu ci wat jakarlo ak ñom ngir waxat ci ndax sanga bi mo jakarlo won ak tuba bi boba la gëné danger tuba bi yaagi seeni ngannaay ak lu ne boba luñu bëggu le dégg kenn du ko fi waxal ay luñu bëggu lu dégg lool la sayna al-imam sallallahu alayhi wasallam taxawne mom lay wax يرجف لا يمطر يا جي سيدي لولو موي فتنه بيغا خامهني تاي نيمو واتي سي سونوم ريو ريو جوليت ييب لا نيو بڬ سانكي نونو با نوبي بڬ نيو نوبي موي خالهي ليبرتي بي نيو بڬل خالهي ngir ñuy nek te sey du dox sen digënté waxon nañ ko fi daawu jéek rek waye dafa am sabab ñu jakarlo wat ak ñom waxaat ko parce que sayyidina al-imam ali sallatu wassalam bokkana ci mission li ci gëna fédalaku lu melni ndax day dem dal di ne ci hadith bu leer ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa nene magi dem de waye bayiwuma sak mag ginnaw fitna bo xamne mo upp ak lor ci gor ñi ni fitna jigen ñi manam gor ñi samay gori xet amul benn fitna bu gëna dangereux ci ñom ba melni fitna jigen ñi kon bu ñewé xwan gëna xamne amna lu mu cey taxawé te bëgg it sa yu jamono yëngëto yakkati ak nit ñu bon ñi taxaw ngir sampa lolu taxaw di diglé munkar muy ay ñaawteef di téré lu baax sa yu ñu taxawé di wax lu ni mel war nañu taxaw dindi lu ni mel te lolu la sayyidina al-imam ali sallatu wasallam def ci kanamu tubab yi comme fitna nak ndax nit ñi fitna ñu ko jappé violence mom lañu jappé no moy fitna dedet lég lég fitna bobu mo gëna oyof fitna bi may wax wal fitnatu ashaddu min al-qatl wal fitnatu akbaru min al-qatl li xew ci réew mi té mu ngi gën di yokku ñi koy aar ñu ngi gën di sawar ñaari fan ñatta yu né ñu xey taxaw ci suñu kanam di téré lo xamné mo gëna sell ci kaw suuf muy maye xalé yi bëggatuñu sey di am digënté julit ak maroma ndialo luñ bëgg taxawal ci anam yu mu mëna amé nak jëf ju bon lañu bëgg taxawal wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima kon yalla neene dama len beug jegal waye ñi nga xamne ño top seeni banex dañu beug ngeen jenga gu magga nak fu mu jëme borom moy sawaraw yalla yalla nañ ci yalla mussal ken xamatul njabot gi fi ñu tollu ni fan lañu jëm waye solution bi ki ka daan am mo kay am moy imam mahdi ndam yi ko yalla defal
ci lolal wet golal rek sayidina imam ali salatu wassalam indi na fa mandu te go xamne buka wa soufsi doxalon kon yaakarna ne adina aljana lay don ci ñun waye nak tay adina neexul ci ab julit bo xamne gem na yalla gem ab yonentam gem alakhirah ndax bo gisee ay neen fete kaw deug ngeedib julit lola metina te sayyidina imam ali salatu wassalam fi la taxaw ginnaw bi mu wote di jiar ci yalla ñaar fukki at ak juroom ben di dekkle lu bax di tere lu bon ragalu ca ken kudul suñu borom subhanahu wa ta'ala ba diine ji exsi fu mu exsi kon amul ken ko xamne am nga fo jame sayyidina imam ali salatu wassalam ci ay diglem ak terem te nak lima wax legi rek fepp fo xamne tollu nañ fa war nañu di dekkal wax ji gis nga ñi nga xamne ñoy xex maye bu tel ma waxaat ko ginnaw daw jek rek ma waxaat ko ngir ñi ko deggon deggat ko ngir sabab bi indi waxaat bi ñomit ñu ñewat li mëna am moy lolu moy li yalla bëgg dinañ ci ñew ci ay jaamam ngir tej buntu bi ci shayatinil insi wal jin shaytané dom adamay ak shaytané jinné yi waru ñu am fuñu jaar ba jaxase suñuy pass pass ba yax suñum rew rir ma ngi jup wet gu ne ñuy sosal l'islam di sosal maye bu tel amna ay jibalu gu tel gu jitu waxtom ken waxuka lutax ñuy neba lolu lolu ken waxuka ken waxul ne xalé dañ kay joxe ci at yo xamne matagul ñu dika joxe ken waxul lolu diine ji masuko wax waye nak xalé dañ koy outel ak boom mu magale ka dinañ ci ñew ta lola it bo démé ci demba mu ngi fess del ci téré kon nak fitna bobu sa yu amé ñu waxtané ko bu boba amna ku ñuy xaar bu ñëwé am lu mu sa def ci solution naim aw noaim an tariq damra dafa andi ben xibar jele ci ibn sirin annahu zukira fitna takun fa qala idha kana dhalik fajlisu fi buyutikum hatta tasma'u ala an-nas bi khairin min abi bakr wa umar qila ya aba bakr khair min abi bakr wa umar qala kana yafdulu ala ba'd al-anbiya alayhimus salam fitna ñu waxtane ak fitna yu mëna doon waye fitna bi ñu wax ni mo ci gëna kawé ndax neena bayiwuma bu gëna graw ci sama goori xet fitna bi ma wax ta muy joggé ci sama jigéni xet ta am ño xamé né dañu taxaw ngir sampa lolou képp ku taxaw ngir téré ko ñu lay jéma tital fi kuy tit amu fi kon ni sayyidina limamullah yonentab yalla taxaw won jakarlo ak tuba bi di wax limuy wax di jëf limuy jëf titul yeungul raful niki nonu kep ku kay waxal war nga taxaw jakarlo ak ñu mel nonu do tit do raf do yox yox lolu moy diine ji du neex ñu bari ndax ñoñu kenn du len laal way yalla neene laal len len ma ngi seen ginnaw wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lamun bu len doye di bu len ken tital yena kawé ñep en kuntum mu'minin demi julli ngeen jullit na yakkat be am fit ci wax ak jëf warna am fit non ci défar ci wax ak jëf way sayyidina imam sallallahu alayhi wasallam daf ci jita ñep batay mu wax ne يكون في هذه الأمة خليفة لا يفضل عليه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما موي خليفة بي يالا دي كوتاك يالا دي مام المهدي عليه الصلاة والسلام مي فين سي خيت وي nga xamne Abu Bakar Omar gënu ko degg nga liñ wax sanka mom mo len gën ndax moy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kabul akhbar neena mo len gën
nene ci limamul mahdi yu'tihi Allahu azza wa jalla ma atal anbiya wa yaziduhu wa yufaddilu bal limamul mahdi yalla dinaka jox mbollem limu joxone yonentay waye dinaka dolli ba nopi tek ci sen kaw lolo wer bokk na nak ci li nga xamne mom lañuy wax kana ma tahadda bihi sayyidina imamullah alayhi salatu wassalam sulatat al faransiya annu ahya sunnatan qadima ba'da an umitat wa hiya tazwij saghira qala al imam ali ibn abi talib fi al mahdi al muntazar annahu yuhyi maytat as sunnah wa yutfi nar al fitna xamna dembam samman min saw fi mu jaron xamnako lan mo don sunnam demba xamnako buñu ko rayé bu ñëwé dinako dundalat dinako dekkalat wa hadha tasri'un ilahi nass biha fi kitabihi al aziz fi qawlihi ta'ala wallahi lam yahitna فكان إذنا من الله تعالى له صلى الله عليه وسلم ومعلوم أن القوانين الوضعية تمنع الزواج الصغيرة ومع ذلك فلم يبال في الله لومة لائم لأنه النبي المرسل من عند الله سبحانه وتعالى فلا يجوز في حقه كتمان الوحي خوفا من الناس سواء في ذلك السلطات أو غيرهم فعليه أن يبلغ ولو كلفه ذلك روحه الطاهرة koku bi yonentala dañu ko sass lu melni di am mu am ci taxaway xex bu takarnase bi ñuy xex diine ji bëgg taxawal lu haram lu soufé lo xamé ne képp ku ca nek ëlëk ndem tuubo ba dé ca di nga dajé ak mbugal la mahala té yalla jombalé ko ay nitam muy ibadur rahman ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا لول الكتب كم نمك وخير لول موي دين جي سيدنا الإمام علي صلى الله عليه وسلم اب يوننتلا دا فا ورا ام تخواي بو فيس تخوايام بوبو وا كرم دنج كو ورا ام دا وا كرم تي ريومي لا نيو بوك تا وار نان في ام كادو بو نييب دغ bu kenn waxul ta baña tit waw lolou moy deug ndax yalla moko wax kat ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas yalla koy aral bopam bamu wote bañu uyu ko mu o nit ak jinne ajibu da'iya allah inni rasulullah ilaykum kérok le sayyidina al-imam ali salatu wassalam tambali deuke sikkar goudi ak beccëk lu feñ ak lu neubatu farlu lol ci farate ak sunna yi di deglé lolou ak képp ko xamné aju nga ci mom ci njabot ki ak sabam amul gor amul jam amul mak amul ndaw amul gor amul jigen ci lolou la sax banni mu fi joggé mom sayyidina al-imam ali salatu wassalam mu wax nak waxam gi nga xamé né denk nañu ko ndax néné ci khutbam wa usikum bi khitanil awlad wal aqd ala al banat kon ma ngi len di denk ngén xarfal xalé yi ci tél té ngén mayé xalé yi ci tél jurom ñaarel fan ñu maye la ca top ñu xarfal ya man bihil khitanu fil miladi ya man bihil ismatu lil awladi bako goor ka ahmad fall di tag bokkana ci limu ko tagge teela xarfal teela maye duñu ko neub duñu ko neub lolu luñu wëra fessel la adina degg ko niñuy owé nit ñi ci ak yonentam non lañuy owé nit ñi ci li nga xamné mom lay diglé ak limuy téré ñu di leen ko moytu lo mu fess ci kanamu ñep donte ña ngay waxal am na ño xamné bëggu ñoo déggalu ni mel waye lolu moy sunna ci yalla ci kaw suuf lepp luñ fi wax ci lu baax am nañu koy bañ am nañu koy bañ di dégg kon ñaar yoy sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam
daf ko diglé sayyidina babakar mu teddama waxon na né sama baye sayyidina al-imam la ilaha illa allah salam man mi moma mayon si ñooñu damay baña tudduto may ak ndess sayyidina babakar lay né na sama baye defal na mako man kon tambalé nak ci njabotam muy maye bu tel waxuñu jébalé bu tel na lèr maye bu tel mu magalé ah mu wax né sallallahu alayhi wasallam innal maut yatlubukum kull hin wal maut hazzu kull nafs néné dé kat mu ngi lén di out waxtu wu né ta dé ciir bakken bu né mom la da na kuy dé déwal ci lu lèr néné dem na aljan fekkuma fa gor ku xaraful fekkuma fa jigen ju amul borom ka sayyid mohammed sakhir waxna ci tazkiratul jamaa wa amaruhum bi khitanil awlad wa idkhalil banat fi nikah at-tafwid khawfan min baghtati al-maut ala al-atfal bi ghayri tahara aw ala al-banat min ghayri zawj néné mom imam mohammed sakhir digel na ñi nga xamné ñodi xalé yu goori nañ leen xarfal xalé jigeen yi nañ leen maye dugal leen ci seeb jotal joyal lutax ragal de fekk leen betaleen ci luddul ak lab te itam de betaleen ci luddul ak boom lolou nak moy diine yi mune mo jikk fi lakal xalé yu tuti wali i'tiqad zawjan lil banat num ko waxe ami jaka lakal khalal yutude wal istikhar zawjan lil banat wal istikhar zawjan lil banat wal istikhar zawjan lil banat kuy xagnatu l'islam kuy xagnatu l'islam telon wan kayon dalo may ku na bu ma yox ta ay basum dine may la ya bax la lay basum dine roy len jol borom dine la lay basum dine roy len jol borom dine kuy xagnatu l'islam te do lakal khalel wan ko yon do telamay gune ak boom ngir muy moy ak togn ci mom mune loloy mbassum dine roy len jol meureum dine mak ñi dañ len di maye ndaw ñi dañ len di maye at mu jot ñu def ka fi ba pi passé rek ci janvier bi li ci la yeen di def bu ko ñepp royon setan joy ay rangogn bu ko ñepp topone sheytane joy feccet waye nak nonu la mëna démé dañ jëlé ci Omar ibn al-Khattab mu wax né sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul maktubun fi at-tawra man balaghat lahu ibnatun sintay asharata sana fa lam yuzawijha fa asabat isman fa ismu zalika alayhi né né képp ko xamné jang nañ ci tawra ko xamne ah mu ngi boyal domam bayiko domum jigen jemuko outel ak boom bayiko yaruko yiruko fatuko aruko bamu daanu ci bakarum njaalo bakar bobu dina teggu ci awlosam kon sayyidina al-imam ali salatu wassalam bobu taxaway la ci am te nak tay ji comme li mo wax legui rek li am rakluna li am moy nañu bayyi xalé yi ak sen liberté na len téré ñu maye len waye nak duma len protéger do len maye
waye do len protéger mayo sa dom ba nopi bayiko ak liberté yow mi ne do len téla maye kay wër nga len protéger bañu ag ci âge bi ngay wax né nañ len ci maye mo xam 18 ans ngay wax wala lenen l'islam luñu na âge 18 ans lañu maye amusi lolou ci loi yi genn l'islam la l'islam amul at mo xamne ci la appal maye dedet amul ibnu battal dafa ne walaw kana fil mahd man nañu ko maye don tamu ngi ci ay laytay buñu ko waxtu wex maye dina leer ci bir ndax nak sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam ñun duñu oyofal lepp lu mu wax ta gañaangi wax ci walu jamm man la jamm ñu ko ñaké biñu boyalé xalé yu goor yi ak xalé yu jigen yi ñuy def lu leen neex dama na la fitna bobu mo gëna reuy fitna brayanté ndax kat am njur mo xamné ëlëk ku ca am soxna nama yalla bal balatima lu cey juddu sax dootu la woor ndax ya ko jur ndax liñ leen di nampatal ñu ngi leen di gëmlo tay sax ne leen liberté bi goor am mana tak ay soxna jigen war na ko mana lolou ñu ngi leen koy nampatal culture yu bon yi ñu ngi koy duggal ci ñom bal culture yu gëna bon yoy ñu ngi lay xam lo ne jigen war na mana ne sey di dox lenen xalé yu tuti yi dañ leen poisoner bo gennon fi tay ga dem su suñu tefesi geejgi ak yenen barab yi ba ci école yi ciol gu bon ga nga xamne mom lañuy nangu xalé yi sol ko yañul yañuy def ci seen bir ñom ci xéeti moy yalla ak xéeti sankuté ñu di leen sa encourager ñaari fan ñatt yu nek ñu genn ci mbeddami yuuxu maye bu tel sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam le demb ken manou ka dindi alquran la dinañ ci ñew bu fekke domi julit mo taxaw di xex alquran ak sunna ngir dab banexab ko xamne yaakarul alquran yaakarul sunna yaakarul yawmal qiyam warna xamne mu ngi jaay akhiram ngir adina kene da jaruko bu ken bok ci yoyu ñun de duñ ci bok ëmb yu tel yoyu da nga deg ñu di ka wax ñaata ci ay junni mo am ci rew mi ci musiba yu mel nonu anañu ka wara wax ñi diglé munkar bis bu jot ñu ngi leen di deg anañu diglé ma'ruf fan lañu nek ana seen waref anañu na taxaw ne dañuy xéxal diiné ñuy sank ndaw ñi ci seen kanam ñom ñepp ñu nopi ñuy wañi atté yalla ak atté yonnent bi sallallahu alayhi wasallam demb ak tay ñom ñepp ñu melni nekkuñu fi di weddi alquran bes bu jot ñu melni nekkuñu fi lolu musiba la ci kaw lolu li ñuy wax moy budene dembal alquranul karim aduna ci sunna aduna ci bu fekke ne wolu nu sunuy wax ba duñu ko jele ci ñun waji alquranul karim aduna ci sunna sallallahu alayhi wasallam amna ci ku ne xamna lolu waxon nañ ka fi neger ni daw jeek man la yagul wa lutax ñu diko waxat ren hakay ñaari mbira tax amna sabab ñaarel bi moy diine amul waxon naka wa zakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin diine wax waxet mo baxul waye wax waxat lol la yalla beug nuh dagn ko ne ya nuh qad jadaltana fa akthar tajidalana parce dafa wax waxat dekk ci kaddu gi yonent day tey kenn kaddu diko wax bañu nan lay taxu sakat yelante kon mu nopi waye fek munkar mu ngi yokku ñaawteef di yokku saasu ne
wax warna deuk fek yaangi yegne ña nga xamne ño nek ca geneen wet ga li ngay wax neexulen te ci yalla la joge ñu taxaw di wax safan ba yawit war nga taxaw wax li yalla wax te xamne nak dara du la ci fek ndem wolu nga sa borom gis nga wax ji dara du ñu ci fek ku kay baña waxit dara du la ci fek ndem wolu nga yalla subhanahu wa ta'ala suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci terem walla ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur walla lam yahidna mune ñi nga xamé né wésu nañu gis mbax ci seeni jigen bu fekké né natable ngén ci seen idda néné seen idda moy ñetti wér ak ñi nga xamé né aggaguñ fa ñi wésu fofu ak ñi fa aggagul fa hakama bi siqati talaqi saghira allati lam tahid wa talaq la yaqa'u illa fi nikahin sahih fa tadammanat al-ayatu jawaz tazwij as-saghira suñu borom subhanahu wa ta'ala ci bir wax ji atena kat wërek fasek xalé bo xamné majeuragul passé makay bu wéré xana mune passé kay du am ludul né sey dafa am kon ku wéral passé da nga wéral sey ba nopi yalla kon subhanahu wa ta'ala lolou daf ko wéral ba nopi daf ko atté ba nopi yamul fofu bo démé ci sahih imam al-bukhari dafa wax ci bunta bané babu inkahir rajuli waladuhu sighar li qawlihi ta'ala walla lam yahidna faj'ala iddataha thalathata ashhur qabla al-bulugh fadalla ala anna nikaha qabla al-bulugh jaiz ñom nénañu ginnaw al-quran téré bobu mo fi gëna wër ndax hadith yi gëna wër la lamba ñoko wax ay hadith yonen bi sallallahu alayhi wasallam mom la ëmb ñu ne ginnaw al-quran mo fi gëna wër bo fa démé nak outal nak bunta mune babu inkahir rajuli waladahu sighar foy jame ti sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam mune bunta ngi bo xamne daf lay jangal nit ki atep maye bu muy maye ay domam yu ndaw domam yu ndaw mune ibnu hajar ne fa dalla ala anna nikahaha qabla al-bulugh jaiz nene lolou da fay tek talene maye xalé lu jitu may majeur muy majeur nene lolou lu dagan la ci lan li suñu borom wax ne wallahi lam yahidna faj'ala iddataha thalathata ashhur kon xalé bi nga xamne jotagul ci ñu maye ko buñu ko fassé jotagul ci gis bax buñu ko fassé suñu borom nene bu boba nañ ko jappal idda ñetti wër comme niñu jappalé mak kon nak am passé bala wër ab seyde ko jitu buñu joggé fofu itam amna ci lenn ci borom xam xam yi moy cheikh mustafa al adawi bimu jangaté aya bi wax né wa in khiftum alla tuqsitu fil yitama bobu pa bu jexé dafa wax né dalil ala jawaz تزويج الصغير لان اليتيمه هي صغيره فدل ذلك على بطلان القانون الوضعي الذي يمنع الزواج بالصغيره من يالا سونو بوروم با سبحانه وتعالى فيغا خاميني فيلاي واخه تي جيريم يو جيجيني خالاي مانام يتيما موي الصغيره نيني دا فاي تكتالي تي ياخوك li nga xamne moy loi yi outé diiné moy loi yi nga xamne moy ay droit yu tuba bi tek tay ci di téré ku may ab xalé lolou day wané né lolou lu yakula waye nak la yumakkanu minha illa ba'da an tatahammal al-wat néné bu boba it buñu ko mayé duñ ko djébal borom kërëm ludul dañu wër né ki kat man na dugg nek bobu bu ñu ñëwé nak ci sunnam sallallahu alayhi wasallam mom moko defal bopam demba ñu waxat ko bop ba tay bukhari bobu moko ëndéti aisha xam ngeen ne suñu yaay aisha xam ngeen ne soxna su yonen bi la won sallallahu alayhi wasallam abou bakr sadiq moko jur
Abu Bakar Sadiq bim kay may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boba ñaati at la am juroom benni at an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tazawwajaha wa hiya bint 6 sinin wa udkhiltu alayhi wa hiya bint 9 waaw wa makastu 'indahu 9 nene Aisha dafa wax ne yonnen sallallahu alayhi wasallam takana mata boba maangi am juroom benni at waaw nene ñu jox ma yonen sallallahu alaihi wasallam am juroom ñenti at nene ma toog ak mom tisan juroom ñent kon lolu defena ne leerna ci ne yonen bi sallallahu alaihi wasallam du def lu aram du def lu yalla téré lu mu def yalla ko diglé kon ab julit warul taxaw di téré lu yonen sallallahu alayhi wasallam def ñaaw na ci ab julit mu taxaw di begul ku gemul yalla gemul al-akhirah diko begele weddi lu tolni ab yonenta sallallahu alayhi wasallam def nako ay saaba mi def nañ ko mu wax ne li tax uteluñ ko ay at moy dafa aju ci magak ndaw si fofu la kal islam aj ci jëmmam rek ndax jigen man na am juroom ñenti at ñu man ka dugalam nek man na am lu ko ëpp kenn du ko mëna dugalam nek ndax ci jëmm ji la aju kon loolu al imam an-nawawi wax na ne hadha sarihun fi jawaz tazwij as-saghira bi ghairi iznha li annahu la izna laha wal jadu kal abi indana kon li leer na nañ ci ne maye xalé bu ndaw ta do sax jël xalaatam mu ne loolu lu dagan la da ba Aisha bañ koy maye amul xalaat bu muy joxe deug na tan yi nak ñuy wax ak ki ah boko maye ci tel jëlo xalaatam loolu nangam ak nangam la hawla wala quwwata mu ne ibn al munzir nene waqt ajazat as sunna an yaqid al abu nikaha ala as saghira allati la izna laha ne sunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam daganal na ñu maye xale bo xamne amul lu muy diglé manula wax def len manula wax bayi len lolou daganna kon kazalika naka nonu ash-shawkani yajuzu lil abi an yuzawwij ibnatahu qabla al-bulugh wa fil hadith aidan dalilun ala annahu yajuzu tazwiju saghira bil kabir mune batay ñu ngi tektalo ci wax joju fi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax ne li kat daganna bayi bi maye domam bala majeur manam ku ko jëlul ci sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam te yaakar ay téré deglu li ku ka yaakaru yaakaru ep téré nak ñu wax la li nga degg ko ci al-qur'an la tambalé wacc ci sunnam demba wacc ci sunnam tay julit bi wara moytu lamagnam ndax kep ku diingat yalla ak ob yonentam ah wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasa'at masir kep ko xamne yaangi juuyo ak yonenta bi nga xamene moy rasulullah demb ak tay ci ndigalal borom bi yalla wax kam wax jotali len ngay def lu utek lolou ba nga diko wax di ci am loy dindek loy dingat nene dina la bayyi fa nga fete waye nak euleuk jappel ne fa ngay tere ji moy jahannam mu daldi wax ne batay dalil ala annahu yajuzu tazwij as-saghira bil kabir mu ngi leer batay ne magam jëm bo xamne amna juroom fukki at man nañ ka may xale juroom benni at waye duñ ko ko jébal fek manul dugg neegu sey kon lolu len na la ci li nga xamé ne tay ji fatali wat nañ ko ngir diktalat kep ko xamne yaangi taxaw di xex lu ni mel nga xamne yaangi xex alquran yaangi xex sunnas demba yaangi xex sunnas tay sayyidina al-imam ali salatu wassalam ñun ma'ashira ahlillah ci li lañu yar dañu juddu fekk sunna bobu nek ci bir njabotam deg nga legi sunu waju mu tambale ke ci limu jur yobbu ka ci ay sabam ak ay talubem dundal ka ñu bëgg ko rayé tay kaddu sofane
daldi bëgg fété kaw wa kër sayyidina al-imam ali salatu wassalam am nañu kër taxaw ci diktal lan la yonentab yalla bi wax bi nga xamné mom lañu wax né moy fessé souf djub ak mandu kuy ut jamma ut ko ci li ñun kat buñu amé jammi jaasi dalul suñu kaw amuñu jammi xalé yi kenn xamul fuñu jëm Sénégal kat légui dang fi wacc di laaj ndax li réewum julit la wala dé waaw buñu ñëwé nak ci sahaba yu tédde yé demba am nañ ci lén rek luñ ci mëna wax muy Ali ibn Abi Talib ku né xam nak ruya anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu zawwaj ibnatahu Umm Kulthum wa hiya sakhira Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa khalifa Ali ibn Abi Talib lolou hadith bu werr la lolou lu werr la xibar bu werr la mayena domam Umm Kulthum mayek ndess kan la ka may Omar ibn Abi Talib Omar ibn Khattab tabim ka kay may boba Omar moy khalifa bi mu may ko Umm Kulthum ta boba Umm Kulthum ahamatagul majeuragul lolou lerrna batay ñu ñew ci li nga xamne modi Zubayr Zubayr ku ne xamna Zubayr ibn al-Awwam mu dal di wax ne hadathana Abd ibn Sulayman an Hisham anna Zubayr zawwaja ibnatan lahu saghira hina nufisat yani hina wulidat Zubayr ibn al-Awwam mayena domam ju ndaw kagna la ka maye hina nufisat ay hina wulidat neene bes bi mu juddo bes bi mu juddo waxul sax bes buñ koy ngenté dé waye bes bu mu juddo waw batay mu ngi leer fi dakhala Zubayr ibn al-Awwam ala Qudamah ibn Mazun ya'uduhu fa bushira Zubayr bi jariya wa huwa indahu fa qala lahu Qudamah zawwijniha fa qala Zubayr ibn al-Awwam ma tasna'u bi jariyatin saghira wa anta ala hadhihi al-hal fa qala bala in istufabnatu Zubayr wa in mittu fa ahabbu man warithani qala fa zawwajaha iyya nena Zubayr dugal dugna di ziar Qudama ibn Mas'un nene ñu dal di koy ndokele ci juddu xale bu ndaw ta fofa mu nga won ci keur Qudama ibn Mas'un fa qala lahu Qudama zawijniha biñ ko ne sa soxna amna dom Qudama ne ko maymako dañ ko ne sa soxna amna dom ju jigen mu ne ko maymako mu ne ko loy doye xale bu ndaw buy doore juddu mu neka bu dundé buma dundé sa doma buma déwé dama bëgg moy ki ma gëna bëgg ci ñi may donna manam samay soxna kon xissa yu melni bari na lool ci biir té itam ijma'ul ulama mbolém borom xam xam yi bolo nañ amul kenn ko xamné beruna waxul wax ju ni mel ludul tay ci akhiru zaman lañuy deg kuy dindi yu melni waye lu melni tay li ma teele mom la ci ay jeexiti demba yo xamne ku gem demba bo ca dello di nga fekkane ginnaw alquran sunna sallallahu alaihi wasallam ak sunna sahabaam yu tedde ñom ñep saxal nañu ne li di maye xale bu ndaw maye bu teel dafa doon sunna ci sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kay xex yaangi xex alquran yaangi xex sunna mu leer ci bop julit ñep bepp julit bo xamne dañ lay pousse ci nga taxaw ci mbedda di yuuxu di diingat yalla ak ab yonentam na nga xamne kat li ngay diingat yalla ka wax yonentam ka wax demba ba muy muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mahdi sallallahu alaihi wasallam ci yoonu ñaarelam bi moko wax dekkalat ka kon yaangi xex yalla ak ab yonenta bepp julit la wax bo xamne bobu taxaway nga am togal ci sa bir nek nga deklu liñu la wax bul bokka ci yoyu ñun dey duñu bokka ci lool wala ku ci bokkat xamoo ki nga gem moy kan xeti taxaway yu mel non man dey maangi artu sama bopati artu kenen ku dib julit ku ne nga bañ ko deklu ta nga baña am dara lo ci rag ñun day li lañ ñu jangal li lañ yonent bi sayyidina al-imam ali sallatu wassalam jangal te nak
mom moy yonentam jamanu akhiru zaman lamuy diglé mom la ñepp wara def lamuy téré mom la ñepp wara bay te sayyidina al-imam ali sallallahu alayhi wasallam refetal na diiné ba mu refet diglé na nañu téla nampatal xalé yi ci diiné diglé na nañu def xalé yi ñu doon ay mak lepp luñuy digal mak nañ ko digal xalé tam wax na itam na ngeen xamné diiné mak ak ndaw ño ci yam goor ak jigen mag ak ndaw xalel jaamu ja ño sa masé naaja tel kon nak nepp luñuy digal mak nañ ko digal xalé bi luñuy téré mak mi nañ ko téré xalé bi ta itam ñu dégglu yalla ak ab yonentam ta bañu dégglu ñi nga xamé né dañu bëgg sank li nga xamé né modi xalé yi tay ji ta baña bokk ci lolu te képp kenn ci ñun xamné yar njabot waref la ci mom waye dafa gëna fédalako ci jamono bi ñu tollu li nak lenn la ci li nga xamné amon nañu sax leneen waye nak li tay li tax ñu indi wat ke amna sabab ben ñaarel bi moy gañu ñu ngi gën di sawar di dindi li ngir taxawal li nga xamné modi ak njaalo ak ndëngëti ak jenga wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu shaytanu wal yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan azima lolo taxone sayyidina imam sallallahu alaihi wasallam taxaw ne lolo du fi amé li moy sunu taxaway sayyidina imam nak sallallahu alaihi wasallam ken weddi ko fi ci mak ñi fi nekkon refet lu nañ ligéeyam ci diiné ku kay weddi te wéru ci kenen kan nga cey roy cheikh ahmad fall wax nako ne nek ya man bihi a'immatu zamani qad shahidu bi karamil ihsani فمنهم الشريف نور الدين سعد أبيه القسم الأمين والحاج مالك أبو المنصور جماع آي النظم والمنثور والشيخ طوبى خادم الرسول أحمد بامب منحة البتول من بعث الإمام بالسلام إليه باي مسي مع الإدام وهو على الميناء نحو المنفى حيث ينال بالجزاء الأوفى وغيرهم من علماء العصر بفوح جيخ jerejeuf waxtu ye job waxtu yi dafnu dab waxtu yi dafnu dab seydi lolo tax ma dak waxtan wi waxtu yi dafnu dab li ci yonenta gi la bok amana ba dinañ le lutax waxtanu ci yonenta gi ah kay ci yonenti la go bok faro mu ngi bankhaso ci yonenta gi da gañu ne nañu jam waye li fitna manuka gëna reuy ku taxaw di xex xexal li ba nopi nga am jam jamma ci xex li lañu koy amé moy libéré giñu libéré xalé yi boum ak sey dootu dara ak ndaw gi nga xamné sharaf la dikté da nga dootu dara ma wax la né kon mak ñu bax ñoñu nga dégg saadu abīhi al-qusam al-amīn dégg nga haaju malik abul mansur jimaa ay an-nazm wal-mansur aha shaykh tuba khadim ar-rasūl tal bala wax lolu daf la né ya man bi li yaman lahu a'immatu zaman qad shahidu bi karamil ihsan nene ñi mu jamanon tel ñom ñep refet lu nañ li nga xamne moy refetal gi sayyidina al-imam sallallahu alaihi wasallam refetal diine ak njangale mu refet mi mu andi te degg nañ limu wax bu ñoo ñep melon ni ñom sa wara dina gent ñoñu tor tor lañu naaw bu ñu cëppelo aljana la ajane ji yalla di waxtane ci alquran buñ ko ubbilul limam ak wa keuram ken du fa dug li lepp ñi ko wax ngi may ngey waaw ki wax ni wax ji may wax dub laen ci tariikha tidiane la bo waye mom ci mag ñi la xamna li mag ñi sédé ci sayyidina al-imam ali sallatu wassalam ay neen nak du jur deug waaw fa minhum ash-sharif nuru dini saadu abi قسم الامين شيخ سادي بولاي واخ والحاج مالك ابو المنصور جماع اي النظم والمنصور يالا ام لونكا ديفال سي والو تالف شيخ طوبى خادم الرسول احمد بامبا من حت البتول من بعث الامام بالسلام اليه باي مسي مال ادامي وهو على الميناء نحو المنفى حيث ينال بالجزاء الاوفى
mom lay sayidina al-imam al-mahdi alayhi salatu wassalam yonne won yobbal ba di jurom ñaar yoyene banana jox ko bayima sey bolé kak ay kaddu yo xamné duñ ko wax mu dem jebbal ko sayidina cheikh ahmad bamba cha mina ba cha porba wa bamuy dem ci tim rew fa nga xamé né fa lañ ko fayé fay guma sekk ak ñeneen ñu dul mom ci ñi nekkon ci jamono ñom ñep sédel nañ sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam bi karami ihsan limu deglé ci diiné lolu moy li wër lolu moy li yalla gëreum cheikh sadid jogon na ngir sét yalla dogal mu neuf allah djimaal jogon na ngir sét yalla dogal mu andu neuf ba fi ci wakam serigne touba fi la jaar ci port communiquer direct ak sayyidina al-imam yonne ko bayma sey ak man mu jox ko yobbal ku bokati ñi dika wedd koy roy ki wax li ci tariikha tidiane la bok kon nak sayyidina al-imam ken weddi ko won ci mak te deggun nañu lim wax deggun nañu lim wax jangaleem ñepp ko tagga ken dinduul jangaleem tay la rek manela ku weddi sayyidina al-imam koy roy ñakay weddi ciona biñu am buñu amone cislay ci seeni kilifa di ñu dinañu ko genné téré baangi binda baangi mag ñi fi nekkon ñepp tagga nañu sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam tagga nañu jangalim sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam bal né nañu bu ñepp melal ni mom ak wa kërëm sawara gënt ñepp meloon ni sayyidina al-imamullahi ak wa karam sawara gen kon ku bokka ci ñu bax ñooñu taxaw di di nga sayyidina al-imam alayhi salatu wassalam royo len ajibu da'iyallahi wa amin ya qaumana ajibu da'iyallahi wa amin yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin bokki ñu len wote bi yalla te ngeen gem bu fekke ne bëgg nañu jégg li moy kaddu sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam man di xawma wa dunya lu ñuy bañ ci wote li bayilay di digle modi jallu ba mag ni xamone nañ moy jallu ba kilifa nitu yalla do ne lu tax demul da nga na lu tax weddi lol lañ ko sass weddi lañ ko sass man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان وغيس يين لو جادول مامو دغ نك دينديك لوخوم ديم من نكو دينديك لوخوم بوكا مانول مو دينديك كو لامنا بوكا مانول مو دينديك كو خولم تا لول موي گم گنا دلو گيناو اون امول كيب كين نكو ييو تي ريو مي ولا فنن دي نيت كوبا لودول ني باغا خولي سيدنا الامام عليه الصلاه والسلام گيناو بيغا دگيه ليم واخ xol limu andi ludul ne tag nga ko xamal adina gep ne ñi bu ñepp melon ni ñom sawara dina gën tax kaddu la ilaha illallah gi ñu andal itam ak seen def lu ba wax lu ba tol gu wex ga lab ga dama ndi bil bayad wal qutniya ya man ndi bil bayad mune fi thawb ramzul qawm mune ya man bihi al bayad wal qutn fi thawb yow magi yem ki nga xamne wex danaka ci mom la fek ba fi thawb ci yere mune ramzul qawmi wal maziyya muy symbole aw nitam bi sen tagga wiñu len di ragne isharatan min isharatan min ila tafkir fil mawt wal ikhar wat tafkir kala nga tay woné du dara ludul nit di fatelako de fatelako benno fatelako klap tol bu wer
muné ka annahum ala bayadil fitra fi haramin lil hajj aw lil umra muné bo len gisé sen wéxay bi nga xamné dafa melni dañ len moñal ak wéxay bobu ñu nga melni ñu nek ci urum umra ak hajj barina kon ki ku kay wéddi téyal ken wéddi ko ci ñi ko wara wéddi koku moy sayyidina al-imam ali sallallahu alayhi wasallam nan fedali wat suñu gam te yeesalat suñu gam te teunku ci suñu borom teunku ci yonentam demb teunku ci ab yonentam tay ta taxawal wote bi ajibu da'iyallahi inni rasulullahi ilaykum lol la waxon sayyidina al-imam ali sallallahu alayhi wasallam nañu saxal wote bi waye itam nañu saxal leppalu wote bi jur ci diglé ak téré te itam ñu jitu sa yalla ñu yalla defal jamm defal ñu sutura wassalamu alaykum wa rahmatullahi.